quand j'étais jeune socialiste su amoon ñi daan ngandaloog di balballu dañ leen wax ne xoolal réewande kenn gisul fu ñu koy jaayee ku mu neex réew mbubb la ku ko sol mu jot la ku mu neex nga réew. Faut que les gens comprennent qu'on en a assez de cette tyrannie-là du sosaka tuuma la ko il faut que réew mi dellu si ci la mu waru woon bàyyi mooy waxtaan mooy déggoo mooy juboo waxtaan c'est pas parce qu'on se parle qu'on s'entendra non mais au moins qu'on se parle ñun ñiy ruumandaata ko waxtaan yi dañ leen tudd ñu leen amul intérêt parce que xam nañ ne am nañ droit waxtaan seulement ñun biñ koy def Sénégal yëpp xamoon nañ ñu ngi waxtaan c'est la seule différence et on assume ça donc je veux vraiment que ce débat là de dem présidence ak bañ de chaque jour ñu yëgal leen ni maa ngi président demaguma fa mais su may dem ma ni du ma tàggoo danaa yëgle su ma del seet danaa leen yëgal parce que c'est ça mon devoir d'homme public qui a des comptes à vous rendre.